en fait pour man déjà la première chose quand aujourd'hui en 2026 on nous parle de rationalisation des moyens de l'État ou des moyens qu'emploie l'État ou des ressources qu'utilise l'État. Quand on parle de ça aujourd'hui en 2026, pour moi ça veut dire qu'on nous a menti. Qui nous a menti, mais en tout cas on nous a menti. Parce qu'on nous avait déjà dit en 2024, en 2025, on nous avait déjà dit que l'État a rationalisé drastiquement les... Mais ñun gisuñu woon lan lañu rationaliser. Gisuñu woon ñuy dawal ay oto yu moins cher dégguñu woon ñu ne DG yi wàññi nañ seen salaire dégguñu woon ñu ne dotation carburant yi wàññi nañ ko dégguñu woon ñu ne dotation en crédit téléphonique wàññi nañ ko. dégguñu woon ci loolu dara. donc loolu amul woon donc bu dee waxoon nañ ñu ne ci at yi weesu na ñoom def nañ ko biñ ñuy teg seen presse bi war ñu pressé. ñoom ne woon en fait la première question qu'on s'est posée nous en tant que Sénégalais en tant qu'observateurs mooy léegi yéen nag et vous dans tout ça et vous faites quoi nous les Sénégalais nous devons faire des efforts dañoo war a góorgóorlu pour yokk li ñuy dugal ci keesu état bi d'accord léegi yéen état bi lan ngeen di def pour wàññi li ngeen di consommer ci ñun li ñuy dugal ci keesu état bi. comment vous faites pour xaalis boobu nga xam ne yeneen koy dajale muy gafakab réew mi ngeen jël ko di ko delloo ci réew mi au lieu que ngeen ci lekk lu ci ëpp. Fatima en 2026 lan lañ fi wax li ñu war a fay ci salaire yooyu ci administration bi dafa war a jege 1500 milliards sur un budget de 6000 milliards mais faisons le calcul. loolu nga jël ko jëm ko rapporter à combien l'État a prévu d'investir des dépenses d'investissement pas fay bor pas des dépenses d'investissement mais dafay jegewantoo maanaam ñun li ñu nar a investir en 2026 ak li ñu nar a fay salaire en 2026 maanaam dafa sorante wul te loolu pour man moom mooy li grave loolu mooy li abyssal gis nga pour man déjà le fait que le premier ministre ou des ministres parlent de rationalisation sans nous donner de chiffres pour moi déjà dans une démarche intellectuelle ce n'est pas honnête je suis désolé. Depuis plusieurs semaines ñu ngi ñuy waxu wéy que ñun sax voyage yi danañ ko wàññi d'accord mais entre-temps quand même ils ont eu le temps d'évaluer combien ñaata la ñu mën a yaxana ñaata la ñu mën a économiser mais nañ ñu ko wax. parce que encore une fois bu fekkee ni dañoo nar a def comme ni ñu. def ci waxu fusionner agence. Fusionner agence avec beaucoup de bruit beaucoup de boucan ndekete fusionner agence yi 55 milliards sur 3 ans lañ ciy économiser xam nga loolu en fait jaru woon sax jarul woon ñu ci fatt quoi en réalité. Ça n'était pas la peine. Tu as un budget encore une fois de 6000 milliards fusionner agence nga ne liñ ci économiser mooy 55 milliards. sur 3 ans 6000 milliards sur 1 an. xam nga loolu c'est une goutte d'eau dans la mare quoi. amul benn njëriñ significativement parlant. état bi bu ñu bëggee bu ñu bëggee wàññi seen train de vie bu ñu bëggee rationaliser dafa am ay décret yu war a wàcc. ni mu amee woon ay décret yoo xam ne mooy fixer salaire u DG yi. noonu la waree am décret bu nga xam ne mooy wàññi salaire u DG yi. noonu la waree am ay décret yoo xam ne moo naan kat ñun aujourd'hui l'État du Sénégal. En termes d'achat de véhicules dañ ci am politique bu bees dañ ci am xalaatin bu bees jàpp nañ ne véhicule 60 millions yi Cadillac yi V8 yi jàpp nañ ne jaru ko te effectivement jaru ko Fatima. wallaay jaru ko. mais Fatima 4 avril bii. cortège u président de la République bi premier ministre bi oto ba mu war man musuma en fait wëral àdduna bi. mosoo ko gis. peut-être dans les pays d'Afrique bien sûr. mais dans les films. wala dans les films mais dans les pays développés là. premier ministre mënul xalaat dugg ci oto bu mel noonu. oto buy jar li oto bi premier ministre bi wàcc ci défilé wu 4 avril bi dama ne dans les pays développés seeni premier ministre seen fukki xale ak juróom-ñaar xalaatuñu ko parce que loolu boo ko defee ca suba sa presse bi yëpp yow la ñuy xëy. pour comprendre ñoom lan nga leen yebee bay jël seen xaalis ba di ci jënd ba di ci war voiture de luxe. est-ce que du xaalisam. xaalisu. oto boobu est-ce que moomu ko du xaalisam parce que moom d'après ay informations ñu ngi wax naan moom puisé wul daray moyen wu état bañ na ko ba sax salaire am du koy faral di laal da koy denc. waaw mais bon xam nga loolu c'est un autre débat mais pour man loolu tamit yabel la quoi. parce que bu dee yow ba nga jógee un peu domaine ak léegi liggéeyoo
saa sooy communiquer li ñu mës di xamal moo ko yow amoo dara. daan ñu ne Mame Mbaye Niang ca procès ba 200 millions yi nga xam ne moom nga ko ameel yow benn bien nga am mooy sa kër moo tax kër ga sax jël nga ko daal di koy def ci sa turu njaboot ce qui est illégal par en passant. et que yow kon ba tey amoo dara sa salaire député bi nga ne danga ko daan. daawoo ko laal kon ba tey amoo dara sa salaire premier ministre nga ne laaloo ko da nga ko nekk di ko dajale pour bu ma tey 100 millions nga def ko fond pour. jox ko ñi nga xam ne ñooy say matière kon yow ba tey amoo dara ñu ne la fond politique nangam politique nga ne ku ko fi waxate ñu tëj la kasa kon yow ba tey amoo dara waa léegi foo jëlee xaalis boo jëndee véhicule buy jar loolu pour man dafa am loo xamante ne bi ay non-sens la te manque de respect la à la limite pour l'intelligence des Sénégalais à qui l'on parle. c'est-à-dire ñoom li ñuy proposer ça devrait être peut-être décence waroon na ko may même su ko amee sax mu bañ ko. en fait comme moo tëj commission d'enquête bi. benn ci question te yi ëppoon solo bi nga xam ne moom lañ ko posé sur la table mooy yëg nañ ne kat dafa am ñoo xam ne dañuy jox ay cadeau yéen cadres yi France Télécom dañ leen di jox ay cadeau pour après bu ñu bëggee am ay marché ak yéen mu gën a yomb. mais ne en fait elle a pris 5 minutes pour expliquer leen lan mooy la doctrine de France Télécom pour question wu cadeau maanaam. kan moo am droit recevoir cadeau naka lay recevoir cadeau te bu recevoir cadeau sax maanaam am na nit bu ñu fa teg boo xam ne moom moo war a répertorier kullu cadeau bu ñu la jox dans l'exercice de tes fonctions ca France Télécom. waxuma ministre France. ñu nekk di def ñu defoon keroog. gis nga Zelensky président wu Ukraine à la base c'est un comédien c'est un acteur à la base loolu mooy liggéeyam balaa moo dugg ci politique bay nekk président de la République. kon Zelensky mooy. mais est-ce que tu penses que ci situation bii réewam Ukraine nekk sañ naa kaf sañut kaf parce que réewam moo nekk ci situation bu compliquée en fait même bu dee loolu bokk na ci personnalité même bu dee c'était son métier. mais fi mu toll nii le contexte ne lui permet pas muy kaf. mais de la même manière Farima mënoo jiite un pays pauvre très endetté nga fekk ci pays bi ñu naan kat pays bi génn na ci les pays les moins avancés dugg na ci les pays en voie de développement. yow nga jëlaat pays bi daal di koy reculer la waa ci ginnaaw. suñu taux de croissance ñu doon wax objectif bi fii ak nangam mooy yegg ci taux de croissance à 2 chiffres ñu doon wax ay taux croissance 7%. boobu amuñu hydrocarbure. tey hors hydrocarbure boo génnee hydrocarbure ñu nekk ci taux de croissance 2%. ba pare nga jàpp ne yow tu as la largesse en fait. boo tëjoo pàkkar ñil kafal mais ci susura mais dund ko yow sa jëmmi bopp parce que yow xam nañ ne yaa ngi si jàmm ñun sénégalais yi fexe nañ ba nga nekk ci jàmm mais puisque ñun ñi fexe ba nga nekk ci jàmm ñun nekkuñu ci jàmm mais un peu de sobriété Fatima loolu xam nga lan lay nduru tey nga nekk ci kër bu nga xam ne këru famille bu yaatu la mais Fatima kër ga bu la leeree ni kat summi la ñuy reeree parce que seen doole foofu la toll mais que man Baba Ndiaye kat am naa njëgu ginaar te bëgg naa man ak sama jabar ak sama doom ci suñu ne mais ginaar ka damay dem ñu tëj suñu ne ñu xewlu ko nag mais du ma toog ci diggu kër gi ci penc ci ëtt wi. di ko lekk di si. ñee di lekk sommi man may lekk ginaar en fait. amul décence. question d'indécence la dafa doon loo xam ne dafa rafetul ñun Sénégal aujourd'hui situation bi nga xam ne ci lañ toll. ñoom ñu war ñu mën a wan des signes extérieurs de richesse. waruñ ñu ko wan même bu dee ca lañ ne même bu dee 2 millions la ñuy fay ko ak 5 millions par weer d'accord mais sur le plan communicationnel sax da dul xel da dul xam-xam situation bi réew mi toll nga ñuy wan yii ñuy wan ñoom nga ñuy wan seen oto yu cher yooyu du ñu wan seen i match de football du ñu pour man ce n'est pas décent. gis nga Fatima beneen mbir mi xam nga mooy lan. rationalisation pour man yooyu yëpp c'est bien beau. mais Fatima rationalisation ce sont mënoo rationaliser ba rationaliser fii 2000 milliards ci fonctionnement wu état ce n'est pas possible xam nga. te ñun problème yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel mais ce sont des problèmes yoo xam ne dañ koy chiffrer à hauteur de milliers de milliards. maanaam ñoom décision yii ñuy jël même bu ñu jëloon décision yi maanaam dans le meilleur des mondes disons dans le meilleur des mondes. premier ministre bi bàyyi jet privé yi bàyyi avion présidentiel bi di dugg ci vols commerciaux yi ñu jël parc automobile administration bi yëpp réformer ko au lieu ñuy jënd ay oto wu 60 millions ñuy jënd ay oto wu 20 millions maanaam dans le meilleur des mondes bu ñu defoon loolu noonu yëpp sax mais ce n'est pas ce qui va nous rendre riche. du loolu moo génnee le Sénégal dans les problèmes yi nga xamante ne bii ñu ngi ci. mais Fatima réew li koy développer loolu ce sont des dépenses d'investissement c'est de l'investissement
ci réew mu mel ni Sénégal nga xam ne li fi mbay di dugal beneen secteur d'activité mënu ko fi dugal mais noo mën a comprendre ne Sonacos ma premier ministre bi newoon la ñu war a jënd dañ koy yokk déjà la mu newoon dañ koy jënduñu ko. mais ba tey ba suba sànq ñu ngi deseel producteurs yi seen xaalis. Fatima noo mën a comprendre ñun aujourd'hui ñoo nga xam ne ñoom ci seen programme yi seen plan yi seen livre yi solution bi li ñu doon wax ne mooy le premier levier bi nga xam ne ci la ñu war a accentuer pour mën a développer pour mën a décoller. c'est l'industrialisation mais bi ñu ñëwee ba léegi est-ce que yow Fatima gis nga benn usine usine coton bi ubbi na. usine coton bi ci ndimbalu kii. nu mu tuddati sax partenariat la de partenariat la. Fatima usine coton bi ubbi na ñu ngi koy. ban usine coton la Sodefitex la. Fatima man li may wax mooy ndax gis nga fi aujourd'hui dans ce pays là maanaam état bi kat daa di ne. créer nañ une zone industrielle bu nga xam ne on va faire en sorte que gerte gi au lieu. ñu koy jël di ko jaay chinois bi muy dem di ko raffiner ji di ñëwaat ñun di ñu jaay wala ñuy dem di jënd ji suñu huile di ko jënd jee ci yeneen réew mais ñu am benn autosuffisance en diwlin. puisque Sonacos mënul ci ko may mais au moins que ñu créé benn zone industrielle suñu champion yi nga xam ne suñu businessman yi ñu jël nëbb leen jant bi tëj leen ci kaso bi. mais ñooñu amaana boo leen ne état bi kat mi ngi pare na pour jàppale leen ay zone industrielle ay zone économique yu particulière yoo xam ne li ngay fay ci impôt wàññi nañ ko parce que suñu objectif c'est l'industrialisation parce que quand tu vas vers l'industrialisation tu crées des emplois mooy benn te mais loolu mooy impact bi gën a ndaw beneen impact bi mooy aujourd'hui tu peux aller vers une autosuffisance aujourd'hui mën nga fexe sa balance économique nga fexe nga tolloole ko parce que di nga wàññi li ngay importer di nga yokk li ngay exporter au lieu ngay exporter ay produits ay matières premières nga mën di exporter ay produits finis. pour moi ce sont ça les décisions structurelles yi nga xam ne moom la ñu mën a jël pour génn ci situation yi ñu nekk mais ce n'est pas juste des questions de rationalisation pour rationalisation. franchement. d'accord très bien merci beaucoup Baba maa ngi wër information bi ci usine coton bi. maa lay wëral nii.